قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله محمود بنعمته المعبود بقدرته النافذ أمره في سمائه وأرضه الذي خلق الخلق بقدرته وميزهم بأحكامه وأعزهم بدينه وأكرمهم بنبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. بوكي جولي ني ني سيتان سي سن تيلي دكار فيجن نيغي لاني نيوتي في تبارك الله سي سن وقتان كور الاصلاح دي سي فيغوك سما دوم دي سما راك استاذ عيسى غاي تبارك الله دي نيو مبوك ييغا خامتيني نيو ني سيور نيوم ييب دي نيان سي يالا يعني يالا دولي جام di nuyu tabarakallahu sama yaayu nek ca padwa di sun yaay mam fatou sek ak borom keureum diko nuyu bu baax seigne ousmane diop di nuyu domami mam boyo tabarakallahu ak mam diar di nuyu wa parcel gi yepit tabarakallahu ñi ñuy sewul ci sen émission al islah bon bu ko defé al oustad di kan nañu ci émission al islah ñu fassiyene ko docteur mbokk yi kon bu ko defé ma bayyi la nga nuyu bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله العظيم. غناب ني سانتي بروم بي سبحانه وتعالى جولي جي نتي بي صلى الله عليه وسلم نين دو يين نيب دي زيار ني بيرال نيو سوني موك ييغا خامتاني ньо نيك سوبريم ني سيتان ñu ngi dalé ci sen habib kan ak soxnam fatima ndjay ak njabot gi yep di beural nuyo ki nga xamanteni moy aminata kan yalla nako yalla barkel yalla nako yalla taxaw kon cheikh ibrahim ñu lay delo kaddu gi barakallah kon demb serigne bi ñu ngi tollon ci ne julit momul bopam deug la bo xese bani da nga don julit gem yalla momuto sa bop ñu tollon tabarakallah dem ba ci doomu adama bi dina defal bopam revue de presse fofu lañ tolon dem deug la bu ko defé ñu konné ba tay ci li nga xamanteni moy fadaili ndax koor dafa bari ay ngeneer deug la kon tabarakallah bala ñu sori dama lay bayyi yow nga dugg waxtana ci ngeneeri bu ko defé ñu faram faccel ko jami yalla yi ñu mën ko jëfé bismillah cheikh ibrahim comme niñ ko waxé koor mom leppam ngeneel la wa huwa shahru tawbati wal maghfirah wer la jo xamanteni wer la jo xamni yalla ci nangu tup ak njegal borom bi subhanahu wa ta'ala sax du daf ñi wo ci bopam chaque jour legol ci alquran ko nga xamanteni daf ko min diko jang dina gis ne lu ci upp yalla day wax ci safara ba nga fogg ne yow dal fu nekk yow pare nga ci mais bes yag mu andil la buntu yermade ne tubal delol wala bok na ci borom subhanahu wa ta'ala fi waxe nan wa tubu ila llahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun mune yeen ñep ñi nga xamanteni da ngeen na gem tub len delu ci yalla tubu ila llah wa bu ngeen ko defé rek ngeen taxé te borom subhanahu wa ta'ala dañu diñu wo قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله من يين nga xam da ngeen dem ba ci ay bakar ngeen dekk mune ngal bu len ñak yaakar sama yermade lutax mune inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a mune man de bakar yep lay balé borom subhanahu wa ta'ala lo meunta def ci ay bakar mo xam jalo la mo xam nit ko xamanteni tamu di wax deug bis bo sukke ci kanamam ne ko borom bi li de man ko don def waye xam na ni beggo ko bis niki tay tub na dot mako defati borom bi jegal lako mo ci gëna yeme moy an nadamu ala ma fat ala ma fat wa niyatu ala ya'ud ila zambin fi ma baqiya min umri okay min ko hakka lol la ba lolo waral
chaque jour rek mu ñi wo ci bopam chaque jour mu ñi wo ci bopam motax ñu wara gëna gor gor delu ci mom tabarakallah kon nga seen yermande yalla dafa yaatu ndax wa rahmatullahi kull al khalqi khal wasi'at min fajir wa muti'i zahidin bari yalla ñent ñoñu ñepp duggal na ci yermande ñu ni ko kan gor gi ne wa rahmatullahi yermande yalla wasi'at yaatuna kul al khalq bepp min def allah akbar min fajirin mo xam ki nga xamanteni mom def lo xor rek la man ndaysan wa wa muti'in akii top yalla zahidin ki nga xam da du aduna barin ki bax ñom ñepp allah akbar ku ci wuyu yalla ku ci jublu yalla ci yermande me yalla jéggal allah akbar moy comme li nga wax legi moy kon yalla tuub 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 boko defé rek yalla subhanahu wa ta'ala jéggal yalla limu bañ moy ko xamanteni yaangi def bakkar te tuubulo ndax nit insani yu dalay japp mi ngok hakki lele nga joom def dara waye yalla mu ngi talal mu ngi lay deglu rek pour nga talal say loxo mu bal wallahi mu bal tabarakallah nga xamni kon yalla ku yaatu yermande mi ngok hakki ma sha Allah wala motax mu ne man de rusna sama jambi talal ma ay loxom ma delo ko loxo yu nen ndaysan wallahi man rusna lolou ndaysan xol borom subhanahu wa ta'ala bu ne bena mu rusna def lolou kon bok nañu gëna tup delu ci borom bi ma sha Allah mu jéggal ñu hakaza barakallah motax dafa am ben hadith bo xamni yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf koy wax muni iza kana awwalu laylatin min ramadana yaqulu allah ta'ala man zal ladhi yuhibbuna fa nuhibbuhu allah wa man zal ladhi yatlubuna fa natlubuhu allah wa man zal ladhi yastaghfiruna fa nughfir lahu bi humati ramadana me xol hadith bo yalla yonti yalla muhammad neena gudi gi ndiek ci wero koor deng nga bu tero muni yalla subhanahu wa ta'ala day wax ba danan man zal ladhi yuhibbuna fa nuhibbuhu allah akbar allah ana kan moñu bëgg ñu bëgg la te bëgg yalla moy lan moy gëm ko moy fonk ko yegg ne yalla yow moy sa borom allah akbar wa wacce ko place am deug la boko defé rek yalla woné la ci malaika yi ne xolal sama jambalé ndax tabarakallah sourate baqara moy imam adama bi yalla waxé ni inni ja'un fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha may yusilu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak yalla ne len lan qala inni a'lam ma la ta'lam wallahi c'est lool allah yalla bëgg def nit andi nit ci aduna ngir mu nek fi wax ko malaika yi wax len lan mo ci sen xalat ñu ni ko yalla da ngi len fi wacc deng nga ñuy tourner rek waaw di yaq souf di rayanté waaw yalla kon moy wone ni kon amna ñu fi ñëkkon nek waye yalla ñoñu loolu lañu gis ba fogg ne yalla tabarakallah yermande biatuul xeyna ñom loolu lañu yaakaar fekk na yermande yalla romb na fofu allah wallahi romb na fa bu ko defé ñom ñu wax yalla ne ko waaw ñun yalla ñun ñu lay jaamu ñu lay sabbal fuñ tollu di la jaamu jublu la kon ñom liñu bëggoon moy bu yalla bindu ñooñu yalla ne inni a'lamu ma ta'lamun xamna lu ngeen xam bu ko defé yow bu fekké da nga jublu yalla jaamu yalla yalla daf lay daf wax malaika yi ni la xol leen jambalé ndax wax joju malaika yi waxon mu ni xol leen jambalé mo tax yalla ne yonti bi neena première goudi ci ramadana neena yalla da fay wax ne man zal ladhi yuhibbuna fa nuhibbuhu allah akbar ana kan moñu bëgg ñu bëgg la muni wa man zal ladhi yatlubuna fa natlubuhu ana kan moñu sakku tabarakallah ñu sakku la moñu defal la nga bëgg allah akbar te do galewuma la parce que xam nga ni guddi gu jot borom subhanahu wa ta'ala day ñew ba ci asman ben la ci katanam ci mën mënam muni ana kan momay ñaan ma may ko xolal lool kuy ut njegal ma jegal ko allah akbar kuy ut musluway ma musal la allah non la fay nekke ba jant bi dal di genn ba fajar gi xam mudel fajar gi xat mais setal lol mais xola wa man zal ladhi yatlubuna fa natlubuhu mo do nit ki tabarakallah bo amé jafé jafé bu ko dis ken dis ko yalla deug la bo amé nakar bu ko jébé fenn tabarakallah dis ko yalla mu téggi nakar bi sallallahu alayhi wa sallam yaqub bu mi nan انما اشكو بثي وحزني الى الله بسم الله ماني جويتو والله ولا سما تيتاغي ما نيك اك سما تيس ماكاي جويتو يا وانا داوني دا فا جوي با بدي گم گيسغا نيسان وبيضت عيناه من الحزن والله نيسان هو كظيم خول لول مودا ليب نك موي بورغا منتي جارنيو لك موي غا ديلوكو سي يام هكذا بنن بيتي ديس موي كوم توبوم غا واخ لغي
tout ça bu ko nit defé len lay soxla moy ndiegal mi ngok muni kon wa man zal lazi yastaghfiruna fa nughfir lahu ana kan moy ndiegal ñu ndiegal ko ndax moy li nga wax legi ñew ba ci asamaane benel ne ana kan moy ñaan ma jox la kan moy sakku yerma de ma defal la kan moy ndiegalu ma ndiegal la setal lool motax muni nak fa nughfir lahu bu ko defé nak dina ko ndiegal bi hurmat ramadana ci wormay wéru koor Allah kon nga xamni kon ngeeneeli am ci wéru koor oustaz barina wallahi barina lol la tu'ad wa la tuhsa mu ngok ken mënu ko lim wala nga koy tek ken mënu ko bu ko defé nak muni fa ya'muru Allah ta'ala fa ya'muru Allah ta'ala al-kiram al-katibin fi shahri ramadan muni dafa am ay kiram al-katibin mom la alquran di wax kiram al-katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim yasawnaha yawmuddin wa ma huwa 'ana bi'ghaibin wa ma adraka ma yawmuddin wa ma adraka ma yawmuddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawmuddin lillah mudok muni dafa am malaika yu tudi kiraman katibina muy malaika yo xamanteni ñom ñoy yor biri jaam ñokay bind nenañ ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid atid muy ñaari malaika yo xamanteni ñoy siq jam bi ci ay jëfëm yi nga xamanteni mom lay def ñuy bind muni kiraman katibin yoy nak ñaari malaika yo nga xamanteni dañoo tedd yamuñ ci tedd gi waye lo def ñu bind benn bi bo defé lu bax ci saasi mu bind benn bi so defé safan da fay deglu ba xam di nga tu mais yalla mo isa yalla bari na yermane allahu akbar karim c'est lool wallahi da nan tek di deglu ba xam yow di nga tu ba pare ba la mo bind bakkar lool te cheikh ibrahim ci gëna yéme sax moy nit ki bu toubé bakkar yoy mu doon def yépp de mujjé nek tiyaba soté ko ci kaw xolal lool ulaiika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat wallahi wallahi moy yalla day soppi li nga xamanteni moy bakkar ya def ko ay yew tabarakallah hakaza muni benen bi ci dess malaika yi lan la len yalla di wax moy bi ay yaktubu lahum alhasanat wala yaktubu alayhim as-sayiat Allah moy li nga wax legi malaika yi li ñuy def moy yalla daf leen wax ne yene gi dem de waye bind leen bepp tiyaba bu nit def bind leen ko waye bu leen bind mukk ñaaw ñaaw deug moy yalla ko ko am yeur mandel damay wax ne lele nit bu guiné aduna yalla moko gëna xam Allah akbar lutax mu ni jami cédé len cédé len ko li ngeen xam ci mom lu bax te yalla xam na ko xam na ko lutax mu ni jami cédé len ko li ngeen xam ci lu bax ngir yermande ji kon bu ko defé def na waxtu bi jot nañu waye hadith bobu ni ko daane rek waye khullahu ta'ala an zunubahum al-madiya moy bakkar yi nga xam ni jitté nañ ko yépp ya def len koy jéggal bu ko defé waxtu bi moñu moñu dab tabarakallah ñu gëreman ñëpp di santane ñëpp tabarakallah bu ko defé ñu baye le cheikh isa nga daldi tagoto ñu yéwé ko soba inshallah kon bokku muñ gok nañ gëna gor gorlu delu ci borom ñu xamni kuy jëflante ak borom yermane la té sa jour bu ñu wo rek nañ delu tup delu wat ci mom mu jéggal ñu kon ñu ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp inshallah yeen yalla ñu ko kon bokki yeen ñu doon suivre fi ci sen télé Dakar Vision in uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah jazita khaira shukran hayyakum allah قل هو الله أحد لله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد